الله أكبر الله أكبر. pour jot suñu vidéo yi am solo da ngay abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi amee vidéo bi di dénk suñu bopp di leen dénk tënku ci njàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te wattandiku lépp loo xam ne jiwoo na ak lu mu jàngale tënku ci ragal yàlla ndax ragal yàlla ci la ak texe nekk ci la mbugum tey ak ëllëg nekk ci la texe tey ak ëllëg it nekk. gannaaw loolu mbokki jullit yi sunu borom tabaraka wa taala dafa fàttali mboolem ñi nga xam ne dañoo gëm diine ji ñu diine lislaam xéewal bu mag ci xeet wi xéewal bu mag bi boo xam ne feeñ na ci yónni ji ñu yónni yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fàttali leen ko ndax ñu mën a xam maqaama ak daraja bi nga xam ne xéewal boobu am na ko ndax loolu mën a tax ñu sant yàlla tax ñu mën a sant yàlla mën a jàpp ci li leen xéewal boobu andi ci njub bu aju ci xam-xam ak njub bu aju ci jëf moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ci alquran ne yàlla day defal na leen xéewal defal na ko ñu gëm bi nga xamee ne yónni na ab yonent boo xam ne ci nit la jóge loolu mën a ko nekkul leneen ngir mu mën leen a jot li aaya yi sunu borom tabaraka wa taala wàcce ci moom mën leen a sellal mën leen a jàngal it sunna donte lu jiitu loolu sax dafa fekkoon ñu nekk ci lëndëm nekk ci réer kon nekk ci lëndëm nekk ci réer borom bi tabaraka wa taala baaxe la ñu la gindi xéewal la boo xam ne xéewal féetuñ ko kaw loolu ku gindi ko rek mooy am xéewal boobu yonent boobu mbokki jullit yi am na ci xeetam yi ay àq yoo xam ne dañu ko koo yoreel ku ko deful sa ngëm dadul mat wala sax dadul am faf ak yooyu ba ci gën a màgg mooy gëm ko gëm ne yonentu yàlla la gëm ne alquran bi borom bi tabaraka wa taala wàcce ci moom téereb yàlla la fas ne moom moomu mu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jaamub yàlla la yonentam la moo ko yónni ci nit ñi ak jinne yi lim jàngale des koo war a déglu des koo war a jàng war koo xam war koo jëfe topp ko ak topp yàlla la ndax yàlla ma wax ci alquran ne ku topp yonent bi topp nga yàlla moo waxaat ci alquran itam ne su ngeen ko toppee day gindiku ngeen kon mucc ngeen ci ak réer kon bokk na ci àqam liñ ko yoreel moo di sunnaam fi ñu jàngale leerale ko alquran ñu tënku ci nangu cee attewu gërëm loo ko bëgg ko sunuy xol sedd ci ndax borom bi tabaraka wa taala ba wax ci alquran ne du ngeen mën a jëm mukk lu dul su fekkee ne da ngeen a nangoo attewu ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy alquran ak sunna te su ngeen demee ba gaaral seen bopp ci alquran ak sunna xool la baax ak la baaxul ci seeni pas-pas ak ci seeni jikko ak ci seeni jëf luñ ca àtte ne la nii la su boobaa nga nangu caa jàpp nangu koo jëfe te sa xol du ca am benn naqar waaye day ànd ak jox sa bopp sunna jox sa bopp alquran karim su digalee ndigal wala mu joxe benn àtte bu mën a doon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ci alquran la wala ci sunna foofu jullit bi waratu la am lu muy tànn naan ngeen a gënal wala loolu ay bàyyi ndigalul yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñëw na daf caa war a jàpp moo tax borom bi tabaraka wa taala ne ku gëm yàlla day muy góor wala jigéen su yàlla joxee ab atteem ak yonentam ñooñu sañatuñoo tànn dara su boobaa
amatuñ ak tànn topp yonent boobu mooy yoon bi nit mën a jaar ba dugg àjjana weneen yoon amut moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sama xeet wépp day dana dugg àjjana ñu duñ koo xam ne dafa lànk loolu na ko doy waar lool saxaaba yi laaj ko ne ko ana kan lànk di bañ a dugg àjjana mu ne ku ma topp dana dugg àjjana waaye ko lànk doon maa topp nee na kooku mooy ki bañ kooku moo lànk kon yonent boobu bëgg ko feeñal ko mi ngi ci topp ko jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem cofeel boobu nga xam ne dañ ko war a topp nag feeñale ko noonu mënta ñàkk ci diine nit ndax bokkul ci bànqaas yi waaye cosaan la ci bu mënta ñàkk moo tax borom bi tabaraka wa taala di wax ne yonent bi day ñoo gën a yey ci jullit yi ci seen bopp sax kenn ku ne lu yonent bi sañ ci yow sa yëfu ci sa bopp lam sañ ci yow sañoo ko ci sa bopp loolu moo tax bu sa bakkan bëggoon dara aji ca lool nga fonk ko waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe na jàngale boo xam ne day wane ne loolu baaxut loolu day daal di mën a baaxut ci yow da nga koy daal di bàyyi loolu nag day waral nit ki def ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kenn ci yéen mënta gën ñu dul su fekkee ne maa ko gënal ñëpp maa ko gënal doomam gënal ko baayam gënal ko bakkanam gënal ko mboolem nit ñi loolu melokaan la waxoon jullit bi daf ko war a meloo saa bu bëggee dara bakkanam yonent bi jàngale na dara bakkanam bëgg na safaan bi na bàyyi la bakkan bi bëgg topp ndigalu yonent bi baayam noonu doomam noonu mboolem nit ñëpp itam noonu kon loolu moo tax ci xadiisu Buxaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñett ngi yoo xam ne ku daje ci yow da nga mos neexitu gëm yàlla ni gëm yàlla neexe da nga ko mos ñett yooyu mu wax ca benn boo xam ne bu màgg la mu ne yàlla ak yonentam gënal leen leneen lu mën a doon lu ne lépp loo nekk lu mën a doon ci àdduna nga xam ne mën naa dem ba nar laa yàqal sa diggante sa diine bu yàlla ak yonent bi na la jaral nga bàyyi loola nga am sa diine ndax loo mën a ñàkk boo amee sa diine ñàkkatoo dara waaye loo mën a amit nag boo ñàkkee sa diine amatoo dara loolu faaw jullit bi yóbbuloo ko kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la lu mënta ñàkk la waaye bëgg ko soo bëggee mbëggeel nga am njariñ day ànd ak topp ko ci lañ ko mën a wonee moo tax qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah su fekkee ne da ngeen a bëgg yàlla topp leen ma def leen li ma leen wax te bàyyi li ma leen tere su ngeen defee loolu yàlla dana leen bëgg loolu yonent bi loolu la borom bi tabaraka wa taala wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg yonent bi lu màgg la su fekkee ne borom da koo feeñale ci topp ndigalam bàyyi tereem moo tax kenn ci saxaaba yi dafa mën ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko laaj ne ko waaw saa kañ lay taxaw maanaam kañ la àdduna di tukki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loo ko waajal kon nit ki la war a ittiwoo du mooy kañ la waaye yow bu doon tey ci lan la la fekk kañ la àdduna tukki mu ne lan nga ko waajal mu ne daa xanaa bëgg yàlla ak yonentam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko koo bëgg da yéenay ànd koo bëgg yéenay ànd loolu nag Anas ibn Malik nee na saxaaba yi bég nañ ca bis boobu mbégte moo xam ne gannaaw seen mbég ci lislaam leneen mbég réew yi kon koo bëgg yéenay ànd lu ma ko bàyyi xel la yéenay ànd fii waaye yéenay ànd itam ëllëg ànd ëllëg jooju nag moo tax saxaaba yi bég ndax wóor na leen ne ñoom moo ma ànd fii ci àdduna ni ñu ko bëggee noonu lañ ko toppee suñu xëyee ba ngoon li ñuy déglu mooy lim ne baax na bañ jëfe ko li ñuy déglu mooy lim ne baaxul bañ bàyyi ko kon loolu moo tax buñ nee ka nga bëgg yaa ngi ne ñëri ànd mu am bëgg ci loolu waaye doo ñëw ne kii dama koo bëgg mu koy jëm tànk yow nga xëy jëm soow mu jaar ci yoon nga jaar ci weneen ba noppi ne maa ngi moom a ànd déedéet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngale woon
ay saxaabaam dund ko mu ànd ak ñoom dund ko képp ku ko bëgg da ngay jéem a xam lu loolu te boo ko xamee nga jéem koo jëfee sa kam kàttan lépp lu aju ci tere na nga jéem ko bàyyi moo tax Anas ibn Malik wi xadis boobu noppee mu ne man day bëgg naa yonent bi bëgg naa Abu Bakar bëgg naa Omar te maa ngi ñaan yàlla mu boole ma ak ñoom ëllëg donte sax sama jëf bariwul loolu Anas ibn Malik wax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk li xadis waxee xadis ba noppi kon def jullit yi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonul awraa yoo xam ne da nga koy yëkkati ñu ne këli mooy ko bëgg yonent bi wala aw bind boo xam ne da nga koy bind moo xam aw xasida la wala ab discours boo jàng la wala wax boo xam ne da ngaa jekki ba mu neex la rek nga ñëw dajale nit ña wax jàmm wax ñu ne loolu mooy wane ne kii bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg yonent bi ëpp na loolu bëgg yonent bi ci jullit bi ëpp na ba di ko jagleel benn bis ci ak xam ci jullit yi ëpp na loolu jullit bi ak jokkaloom ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu topp ko ak jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem ëpp na loolu moo tax saa bu xëyee suy yëngu bis bu nekk ma ngay teewlu la muy yëngu mu ca yonent bi yëngoo woon bu dee julli ma ngay xool man jàngale woon julli ndax mu mën koo jëfe bu dee aj ma ngay xool la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon jële leen ci man li ngeen di aje buy woor wala muy joxe asaka wala xeeti jaamu yàlla bu muy def wu ne la muy xool mooy yonent bi alayhi salatu wasalaam na mu ko jàngale woon mu jëfe ko kon kooku yonent bi alayhi salatu wasalaam jógul ci xelam benn yoon su ci naroon a jóg sax l'islam tere nañ ko noo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam aajowut ñu bis boobu dañ naan dañ koy fàttaliku bis bu ne lu ñëw danañ nodd juróomi yoon te saa buñ noddee bu nekk ashhadu anna muhammadu rasulullah mu ngi ci biir nodd ci nga di ko dégg ñu di ko wax ci jàkk yi ñëpp di ko dégg soo déggutul nodd xanaa ginnaaw jullit nga da nga julli gëm naa loolu da nga julli juróomi yoon te boo jullee da nga taaya te doo taaya da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bis bu nekk ci biir taaya da nga ko tudd juróomi yoon koo xam ne noonu la taxoon yow ngay dégg ñu di ko nodde booy taaya di jaar sa tur wa booy def lu nekk di xool ba xam lii lu mu ci jàngale woon ndax nga mën a jëfe loolu mën a bàyyi la ca def ma ne kooku tax koo wóor moom ba di ko fàtte ba di ko wutal bis boo xam ne danga naan ci laa koy fàttaliku kon su fekkoon ne yi nit ñi xewal tuddee ko fàttaliku juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne xeetu ji ma layal yéen bu nekk ñu ko ji ma wutal te luñ la mën a wax lu nekk moo di yonent ba ci saxaabaam loolu xamuñu ko woon te li wér mooy saxaaba yi xamoon nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam weer woon judd xam nañ kañ la ko yàlla yónni xam nañ kañ la gàddaay xam nañ gañaay yu mag yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala defal na ko ci histoire xam itam kañ la faat bis yooyu yëpp saxaaba yi xam nañ ko ànd ak nañ bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn bëggee ko noonu ba noppi yooyu yëpp seen xel lépp sax ci di ko def kon suñ demee ba jënd jamono ay nit bëgg a sos loo xam ne benn buur bu dëkk ci Égypte moo toogoon ba jënd jamono mu gis nasaraan yi dëkkal ñu wut bis boo xam ne dañ koy màggale juddoo Isa buur ba di borom alal mën a gàccale ci noonu fekk loola ci juróomeelu seetal la ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam saxaaba yaag taabi'oon yaag ñëpp jeex nañ tàkk ba mu mat juróomi téeméeri at buur boobu doon borom alal mu ne man de gàccale ci man nasaraan yi di màggal juddoo Isa te màggalu ma juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali di togg ay reer bu bis boobu ñëwee woo ay nit ñu daje këram di fa lekk yëf ya tàmbalee foofu ba tasaaroo ci monde bi ba julli yi dem ba jàpp ne lii farata ju mënatu la ñàkk ci biir diine ji la mu ne mbir mi su demee ba àgg foofu ba yi ciy xew di ci xew ba nga xam ne dañuy wóor ne ñu baax ña ko doon woote sax suñ demoon ba xam ne lu mel ni ñoo ciy mujj danañ ko tere
su fekkee mbir mi dem na ba deme noonu jaadu na ci ku am benn responsabilité ci jullit yi ci wàllu jàngale nga yëgal jullit yi ak fu ñu mën a nekk ne loolu de moo xam ñu ngi koy def wala defuñu ko waaye bokkul ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag ku cay wax ci xam-xam la ko war a teg ku la mën a wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam defaloon nañ ko ci dundam wala buñ fi jógee ñam yaroon muy saxaaba yi defal nañ ko wala saxaaba yooyu ñañ yaroon ñoom muy taabiyoon yi defal nañ ko ku la ne lenn am na ci yooyu ne ko qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin su fekkee ne wax ngeen dëgg andil leen man lay wuy wane ne kenn ci yonent bi wala saxaaba yi wala taabiyoon yi def nañ ko su fekkee lay woowu dikkul nag lu dul rek dañuy wax ne su mag ñu baax ñi ñoo ko rafetlu woon di ko jëfee donc dañuy wax ne yàlla leen yàlla yërëm yàlla leen yàlla jéggal ñoom su mag ñu baax ñi waaye danañ yëg ne nan lañ def gannaaw su mag ñu baax ñi sax buñ jël seen ba teg ci bët danañ gis ne lii moom du noona kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale wu ko wane wut woon loolu du aw doxinam saxaaba yi xamuñu ko buñ jël si woon tey fekk nit ñoo dajaloo di ko def dañuy wax ne lii la mu doon lépp loo xam ne noonu la mel na lañ xam ne bokku ci diine kon lu mel noonu boo gisee ñu war a cee wax mooy aj yi ko aj ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ne dafa bokk ci diine ku jógoon wutal sa baay bis wala sa maam yoonu kenn nekku ci xëy na sa maam wala sa baay benn bis la yeyoo ci yow ci sa dund waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu kenn def ci boppi jullit yi ne benn bis la yeyoo ci jullit yi li mu yeyoo ci ñoom ëpp na ko doo sa war a ànd ak moom ci sunnaam doo sa war a ànd ak moom ci jaamu yàlla yi doo sa war a ànd ak moom ci ko jàng ci biir daara yi bis bu nekk dañoo war a jàng siiraam dañ ko war a xam mbaaxam nga war a xam jikkoom ya loolu dañ ko war a xam dafa war a tasaaroo war ñu ko jagleel rek benn bis boo xam ne bu jotee ci lañ koy defee rawatina bis boo xam ne mënta génn mukk kaadaru biddaa ci biir diine te yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ne ku sos ci sama diine jii loo xam ne bokku ci kooku dañ la koy delloo maanaam du la amal njëriñ kon su fekkee coono yu métti yi ci nit ñi daj yëpp dañu sikk sàkk ndax naanab yooroon du ko am su la wóor mooy du ko am kon kooku wax dëgg yàlla jullit yi war nañoo seetaat seen bopp ci mbir yu bare bari yoo xam ne ñoo koy jëfee def na ko tey te yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu doon tere ak ëppal ci diine mooy dem ba boole ci lu ci bokkut mu wax ne wattu leen teengal wattandiku leen teengal ña leen jiitu kat xeet ña leen jiitu woon bokk na ci lu leen alak mooy teengal ci seen diine daan wax ne bu leen ma jey ni nasaraan yi jeyee Isa ibnu Maryam bu leen ma jeyee noonu waaye man doy na ma rek ngeen ne kii jaamu yàlla la yonentam la te nag ëppal ci diine mooy tax nit ki dana dem ba wax loo xam ne lu mu xamut la wala mu jéggi dayoo yonente bi alayhi salaatu wasalaam da daan ci mujj ak dundam bis bi nga xam ne ci la génn àdduna sax daf doon wax ne wala ba ñetti fan yi nga xam ne ci la génn àdduna ñu góor ñëpp ci saxaaba yi doon nañ jégg muy wax ne yàlla day rëbb na nasaraan yeeg yahud yi ndax dañoo jël xabru yi seen yonent ya def ko mu nekk ay jaamukaay maanaam ay jàkka mu teg ca ne sama xabru bu leen ko def mu nekk ak iid maanaam waxtu woo xam ne saa bu jotee rek ngeen dajaloo fa mu ne su ngeen bëggee julli ci man fu ngeen mën a toog julli leen ci man kon mën ngeen a julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fu ngeen mën a toog mu ne fa inna salaatakum tablughuni aynama kuntum fu ngeen mën a nekk su ngeen jullee ci man seen julli dina agsi ci man moo tax saytu islam ibnu Taymiya di wax ne nit ñi de li ñu sos te fekk dañ ko roye nasaraan yi ci juddub Isa bi nga xam ne nasaraan yi dañ koy màggal mu ne moo xam ñooñu dañ koo def ngir bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala màggal ko ba tax ñu jël juddu yonente bi def ko ak iid mel na mooy iidu ñetteel gi ci lislaam bu ñu ne koori tabaski daan koy tege gàmmo mu ne ànd ak ne sax nit ñi dañoo juuyoo ci date bi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci la juddu ñi nee nañ fukki fan ci gàmmo bi la ñi nee nañ fukki fan ak ñaar ñi ne fukk ak ñett am sax ñu ko yóbbu ba ca weeru safar ne génn na gàmmo waaye dafa doon ci gannaaw ba ci weeru digg kon jiwoo am na ci même juddu yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne loolu Ibnu Taymiya mooy wax mu ne as-salafu saalix day def ñu ko woon ànd ak ne su fekkee ne bëgg yonente bi moo tax ñu di ko def kon la war a tax ñu di ko def loolaa nga fa woon parce que ñoo ngi bëggoon nañ yonente bi te it amut woon lenn lu leen ko tere su fekkoon ne gëm nañ leen ci diine la bokk dara terewu leen ko kon qiyaamul muqtadi ak adamul maane gépp jaamu yàlla buñ dajee te defee su ko nga xam ne loolu du jaamu yoon mu ne su fekkoon yiwu kese la
wala sax li ci ëpp doon aw yi mu am yu xewtoon yi li ci biir mais su fekkee ni noonu la mel nee na kon as-salafu saalih ñoonu gën a yey ci loolu ndax ñoonu gënoon a bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee màggal ko ñoo ko dàqoon a màggal mu ne te aw yi sax ñoonu ca gënoon a xër mu ne waaye yonente bi ñoom xamoon nañ ne sopp ko ak màggal ko mooy topp ndigalam def lam digle bàyyi lam tere dundal sunnaam ci lu nëbb ak ci lu feeñ tasaare ko ci sa kenn kàttan ci sa làmmiñ ak ci sa xol ak ci sa loxo mu teg ca Ibnu Taymiyya la wax mu ne li ëpp ci ñi nga xam ne dañoo xër lool ci dundal bidaa bi nee na ndax bidaa la boo xam ne xër na ba léegi buñ ci doon ab jullit am na ñu lay laaj sax ndax am jullit boo xam ne du ko def kon kooku àgg na foo xam ne jéggi na dayo mu ne da ngay gis ñi ci xër lool sax boo ñëwee natt leen ci ñi nga xam ne mooy sunna dëgg da ngay fekk ñu tàyyeel ci sawar lool nag ci li nga xam ne bidaa la tàyyeel lool ci yi nga xam ne ay sunna yu taxaw la mu ne ñooñu day li leen dal mooy ku mel ne ku gàddu kaamilu alxuraan yore ko rek waaye du ko ubbi mukk jàng ci ndax bëggeel gaa ngi bëgg di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu di ci sonn di paas di dugg di yéeg di dem di wàcc di fanaanee xoolee sax loolu lépp mbëggeelu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko wedde waaye du noonu dafa mel ne ku yorub kaamil te jàngoo ko kon mbëggeel gi ci boppam dafa am orientation bu ñu ko war a jox mooy ni la nii la ku ko bëgg nii nga koy bëggee toppal ndigal li bàyyil tere gi jubbantikul baaxal doonal ko tegu siraatul mustaqim wattandikul yàq wattandikul lépp loo xam ne day am fitna yu mel noonu la ñuy jàngale nit ki yoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne dafa mel ne ku yor kaamil te du ko jàng te itam la nekk ci biir itam du ko jëfe loolu la ko Ibnu Taymiyya waxee